حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fédération des daayira al ahmadiya jaamal Kër Mbaye Dame ci njiital Baay Ibrahima Sakho mi nga xam ne mooy rais bi mooy président bi ak mbooleem membre bureau bi yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di nuyu képp ku yàlla dogal kàddu gi agsi ci yow ñu leen di xamal ne fédération des daayira al ahmadiya jaamal Kër Mbaye Dame xam ngeen ne ñu ngi ko taxawal samedi le 14 juin 2025 bi passé fële ca jaamal lañ ko taxawalee bi ñu ko defee nag bureau bi waxtaan ñi xamle nag ne bépp daaira boo xam ne dafa aju ci Kër Mbaye Dame jaamal rahmatullahi alayhi ak njabootam ak fuñ mën a nekk ñoom ñëpp nañ yëg ne ci fédération bii lañ bokk tàllal nañ ñëpp loxo mbir moo mën a gis nag dafa am luy signifier ne yow mii kat jël nga engagement bokk nga ci te dafa bokk ci règlement yi mooy képp koo xam ne fas na yéen a ànd ak ñun ci liggéey bi day adhéré carte adhésion yi nag moom ngeen di gis nii daayira boo xam ne fas na yéen incha allahu taala ñëw àndandoo ak fédération des daayira al ahmadiya jaamal Kër Mbaye Dame day jënd carte bii nga xam ne mooy carte adhésion yi 35 000 francs macha allahu taala suñuy mbokk daayira xisbullahi li xidmati sëriñ Assis rahmatullahi alayhi wa radi anhu bi nga xam ne moo nekk kër sëriñ Moodu Caare Cissé ca jaamal ñoom joxe nañ seen 35 000 pour adhérer ci liggéey bii nga xam ne incha allah waa fédération bi woote nañ ko nii nag lañ bëgg daayira yépp fas yéene defee ko noonu tabarakallahu ñëpp daal di ñëw adhéré ci liggéey bi lii ngeen di gis ay carnet de reçu la carnet de reçu yoo xam ne incha allah lu ñu bëgg mooy fédération bi am fond ba lépp loo xam ne war nañ ko taxawal ci jaamal ci liggéey fédération bi mën a làmb seen poste taxawee liggéey boobu kon nag lii kuy doomu jaamal kuy ab jullit rek te bëgg lu baax war nga cee dugal sa loxo incha allah bolok bii mu ngi jar 25 000 ndax 25 ticket moo ci nekk benn ticket bu nekk 1000 francs la yow mi nga xam ne rek bëgg nga lu baax ah góorgóorlu ba jënd ci jëndalal sa yaay jëndalal sa baay jëndalal say doom jëndalal képp koo xam ne yéene nga ko yiw incha allahu taala kon nag mi ngi noonu fa tabarakallahu man mii di wax ak yéen de jël naa numéro 1 bi mooy li ko dagg ticket numéro 1 ba 25 incha allahu taala mu ngi nii ngeen di gis ñu ngi ñaan yàlla nag mu nangul ñu ko boo ko jëndee rek incha allahu taala da nga koy daal di bind sa tur sa adresse sa numéro téléphone yëpp bu la neexee incha allahu taala lii nag képp koo xam ne bëgg nga ci am loola leer rek mën nga woo suñu président Baay Ibrahima Sakho numéro téléphone am 77 la 558 44 19 wala nga woo ma man mii di wax ak yow numéro téléphone bi 77 la 614 79 07 yàlla na yàlla mottali lépp te gërëm ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu andi ñetti xul walaaw rek kaamil la am de topp ñetti xul walaaw ne kaamil la bu wóor addis bu wér te it dafa guddi rek waaye kon sax ma farafànceel leen ko ba mu leer matu ko de kon ma sànni ci tuuti ñu dem xam nga sax xul walaaw ñett ñi di kaamil xam nga la ko de alxuraan 114 saar la am na ñu ne 113 la boole lantaal ak baraa def ko wenn saar waaye dañu mujj a dàq seen wax 114 la ci saar xul walaaw ahad nag benn moo ngi ci boo xam ne boo ko calculé 114 la lay jox secret booboo tax ma wax la baat bi amatu ko mooy lam yëlit waaw lam 30 mim 40 loo am lam 30 ma ne lam 30 mim 40 na fa beneen lam teg ci il y a 10 del 4 114 lam yalid
lam 30 la mim 40 la 70 nga ma wax da ngay jéggi nag yaa gi lam yaa lit nga jéggi yaa gi dem ca lam gi ci digg bu muy 30 nga teg ko 70 am 100 dellu si ramassé yaa gi muy 10 nga fop del gi teg ci muy 4 muy 114 benn baat bi la nii soo gis wallahu ahad ñetti salaatu ala nabi kuy ñaan nag ñaan ñaar la lixlaas ak bi sama papa doon wax ayati kursi dañu xaw a uute nag tuuti ayati kursi daal li mu ni ma la ko mën a waxee bal bondaas la bal buy bonne soo ko doolee ci miir bi foog mu dellu si lixlaas nag du bal lëfin la bu dee kenn ki bu weñ bu amul pax bu rëy bu amul pax bu weñ xam na du dal mukk dellu si waaye lu mu dal bënd ko jàll lixlaas bu dalee rek jàll bu dalee jàll dootul arrêté waaye du dellu si ayatu kursi nag day baal ki nga ko jàngal baalaale la yow day dal dellu si waat waaye bu baax dafa romba ay armeel gis nga armeel yi ni nga gis dëkk bu nekk am place indépendance ni la armeel yi mel bu jant sooy ku ne da ngay jóge sa bàmmeel ñu fekk am na ñu ëtt bu yàpp la ñuy daje di wax surtout bu ñu amee néew bu bees foog ñu sargal si ko ana diw la mu mujj diw na mu def ak diw sëyam ba na mu sa def diw na mu toll léegi dañ la laaj ba laaj la ko dee buñ la laajee ko dee nga xam ne safara la dem moo tax gisuwuñ ko waaye ku fi war rek ku mu doon buñ la suulee rek wax naa ne armeel yi toujours buñ fa yóbboo nit kenn dafa nangoo yàgg armeel yi kenn dafa dem nangu faa yàgg xam nga lu tax da nga fa yóbbu waaye buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de di yóbbu rek ba sa tuur ñëw ñu yóbbu la di yóbbu rek ko fa na sarax ne paxat ñibbi ko fa na sarax ne paxat ñibbi parce que buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de gis nga buñ la suulee ba nit ñi ñibbi di nga përi pour ñibbi yàlla na la ñuy dem bokk la ci dañu am affaire maag yow xaaral ba gaa yi dem yow kat yow ñuy dellu tey bokk la ci joxoon naa la temps ciy nokki joxoon naa la temps ciy jeego joxoon naa la temps ciy fan joxoon naa la temps ciy baat yoo wax tey ñu réglé ko maag yow foo ko dugaloog noo ko dugale ñii ñibbi doo ci bokk waa ji baax romb li sama papa wax ku ñu dafa kàcc ko mu romb armeel yi yoo demee nekk dëkk bi fekk néew yaa ngi daje ci bàyyee bu yaa ñu ngi tiim jal bu weex tàll bu mel ni galaas mooy ba mel ni sunguf di ko giiroo ñii di tëb ñii di ëmb ñii di tibet seen ñaari loxo mu seen jeeg bu rafet bu toilette dànd leen dégg mu di seetaan nii rek mu laaj lii lan la am ko tontu ne ko yiw la boo xam ne nit a jaaroon ci armeel yi sarax na ko mu ne ko liw wi ñaata la woon mu ne ko ñetti xul wala waxat la mu ne ko bi mu leen ko saraxee léegi ñaata la mu ne juróom-ñaari téeméeri ak juróom-ñetti fukk ak ñeent moom la ñuy séddoo jeexagul mu ne jeeg bu rafet ba lu tax bokk ci njiw mi xanaa du niiw mu ne ko niiw la waaye dafa am doom ju baax ju koy ñaanal mu yërëm ñi balee nag lii waaye yàgg ci tukki ba ba mu wàññee ko di ñibbi ci fekkee jeeg ba di giiroo nigaay yi mu ne kii toogoon giiroowul lu ko tax lu ko dugal ci ngir mi ñu ne doom jaadoo te amul kenn ko ñaanal te àllaaxira kenn du wóolu sa bopp ñetti xul walaaw bu comme réew di séddoo ay at mu te fekkat ñun ñii ko jàng ñetti xul walaaw rek kaamil la am de papa ñetti xul walaaw ne kaamil la bu wóor addis bu wér kayit dafa guddi rek waaye kon tax na fara fànceel leen ko ba mu leer matu ko de kon ma sànni ci tuuti ñu dem xam nga sax xul wallaahu ñett ñi di kaamil xam nga la ko de alxuraan 114 saar la am na ñu ne 113 la boole lamkaal ak baraa daf ko wenn saar waaye dañu mujj a dàq seen wax 114 la ci saar xul wallaahu ahad nag benn moo ngi ci boo xam ne boo ko calculé 114 la lay jox secret booboo tax ma wax la baat bi amatu ko mooy lam yëlit lam 30 mim 40 loo am lam 30 ma ne lam 30 mim 40 ma fa beneen lam teg ci il y a 10 del 4 114
lam yalid lam 30 la mim 40 la 70 nga ma wax da ngay jéggi nag yaa gi lam yalid nga jéggi yaa gi dem ca lam bi ci digg bu muy 30 nga teg ko 70 am 100 dellu si ramassé yaa gi muy 10 nga topp yaa gi teg ci muy 4 muy 114 benn baat bi lam yalid soo gis ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame